أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزيد برائي. mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm, di teg seenum loxo nuyoo bi gën ci nuyoo yi muy nuyoo lislaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. comme niñ leen koy defee ayu bis gu nekk, ñuy jéem a jàngat ak yéen benn mawdu buñ yaakaar ne danañu amal njariñ. tey nag mu am luñ bëgg a junje tuuti rek. xam nañ ne sax yéen ñu ko gën a xam, li ñuy wax it yéen ñu ko dàq, waaye nag yéen ju baax rek lañ ci bëgg ak jubluwaay. moo tax ñu bëgg ko jàngat ak yéen, muy yi nga xam ne xew na ci jamono ji, di xaw yi wante sutura si ak di waxante lu ñaaw ak di tuumalante ak di saagante. mu mel ni léegi dem na ba nit ñi wasila lañ ko def ngir am buzz, nit ñi xam leen, wala wasila lañ ko def wala jumtukaay lañ ko def ngir di santas nit ñi, wala sax amaana mbégte lañ koy def ci def giñ koy def. te fekk muy lu ñaaw, muy lu bon, muy loo xam ne suñu aada ñun ak suñu culture ak suñu diine musuñ koo xam. du yëfi gor, du yëfi jullit. jikko ji rafet dàq na ko. te it mel na ne buñ ca continuer dana dem ba ñàkk suñu valeur, lépp lu baaxoon dana dem ba ñàkk ko. ndax aw yoon la wow, buñ ca tegoo te wàccuñu ko dëkk ban jëm, mooy dëkk boo xam ne jikko ji rafet du fa am, mooy dëkk bopp sutura dootu fa am, mooy dëkk bopp lu baax dootu fa am, mooy dëkk bopp discipline dootu fa am. ak nag fu mu mën a jugee, ñi nga xam ne nag ñoo ko njëkk a tàmbale am nañ ci part de responsabilité. ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi mu wëy am nañ ci part de responsabilité. ñi nga xam ne déglu buñ koy déglu mu leen di neex am nañ ci part de responsabilité. ñi nga xam ne ñoo war a yar nit ñi teg leen ci yoon am nañ ci part de responsabilité. te xam nga ne jikko ci lay nit ñi di rawante, te mooy discipline. réew mu la ko ëpp la rek, réew mooma moo lay gën a tegu ci yoon, moo lay gën a développé, moo lay ëpp lépp ci fànn yépp. kon ñun suñ dëkk yi nga xam ne demaguñ fenn, jógaguñ sax bëgg saxal loolu ci suñ biir, gëm loo ko ndaw yi, bëgg loo ko ndaw yi,
loolu kon musiba la moo xam ne lu ñu war a taxaw la. jikko nag yàlla dogal na ginnaaw ñun lu ëpp ci réew mi ay jullit lañ, ñi nekkul ay jullit sax li ci ëpp tënku nañ ci diine, te mel na ne diine yépp jikko ju rafet da ko tànn. jikko nag aw melo la woo xam ne ci nit ki lay njëkk a nekk, yoo xam ne melo woo xam ne mooy tabax ay jëfam, moo koy wattandiko aw làmmiñam. jikko yooyu nag su dee la muy jëf wala la muy wax lu tànnu la, lu baax la, la ñuy tudde jikko ju rafet, wala ñu tudde ko bu dee ab safaan la jikko ju ñaaw. jikko ji nag day dem ba jéggi doomu aadama bi mu dem ba sax ci moom, mu dem ba ne cim xelam, mu dem ba bu koy jëfandikoo sax du ci bàyyi xel. bu dee jikko ji ñaaw nag day dem ba tabia bi ci boppam jëlale naa doomu aadama yi, waaye rab yi nga xam ne ak dundat yi nga xam ne moom lañ bokk alam bi da koy ñaawloo. moom ci boppam day dem ba da ciy loru, jëlale naa doomu aadama yi muy jaxasoo ak mbokkam yi muy jaxasoo ak xaritam yi muy jaxasoo ak jëf yi muy jëf, waaye jëmmi alam bi ci boppam ak rab yi sax dañuy dem ba da ciy loru, ndax dootu am benn discipline, dootu leen bàyyi xel, lépp lu bon sañ na koo def, dootu bàyyi xel borom bi subhaanahu wa taala. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci message bi nga xam ne suñ borom moom na ko yónni woon ci mbindeef yi, muy innama bu'istu li utammima salihal axlaaq. kon jikko ji rafet yooyu mooy diine, mooy aada, mooy njëkka taxaw am réew mën a tabaxu te mooy discipline. kon discipline fu mu am réew moom du mën a am lu dul tega ci yoon, du mën a am lu dul nekk ci ak jub. waaye discipline boobu ak ñàkk jikko yooyu fu mu ñàkk, réew moomu dootu tega ci yoon, réew moomu ak yàq cay ëpp. bu ñuy wax jikko nag ci mag ñi lañ koy tàmbalee, ci njiit ñi lañ koy tàmbalee, ndax ñaare gone naar bu ndaw lu mu wax rek ca naar bu mag la ko jële, te looleet lu am la. kon luñ wax ci lu baax wala luñ wax ci jikko ci ñu war ko appliquer, luñ wax ci discipline ci njiit yi lay tàmbalee, soo ko wàcc di rogalaan ba ki gën a ndaw ci mujtama bi, ci société bi. kon ñoom am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag. jikko ji rafet nag ku ko jikko woo te nit ñi gisuñu ko sax, loolu rek doy na borom bi subhaanahu wa taala tàgg gi mu tàggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ju rafet. loolu rek war na laa doy sëkk, muy wa innaka la ala xuluqin azim. tagg googu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yàlla dimbali na ko bam góorgóorlu ci jikko ju rafet ci jëfam ak ci kàddoom, doonte doomu aadama yi gisuñu ko, yow foofa la suñ borom dugal rek, yaakaar naa loolu doy na sëkk. ndax jikko ju rafet day duufal say balance yowmal qiyaam, te day dimbali nit ki ba du tàbbi sawara, te day ñaw société bi, day boole société bi, day orienté société bi
ci ñu mën a tege ci yoon day dimbali ba tàggle googe am ci suñ biir ñàkk déggoo gi ak wuute gi loolu discipline ak jikko ji rafet rek moo ko mën a dindi ci réew mi. kon li ñuy xewal di tuumaal nit ki fekk as gor su set wecc nga tuumaal ko lu rëy loo xam ne mën naa yàq àddinaam wala nga xawwil ko suturaam soo xam ne kenn xam ko woon te kat war nga bàyyi xel ci ne koo xamal na la lu ko ëpp te àdduna sutura rek a fi nekk rawatina àllaaxira te ku dul suturaal ab jaam yàlla du la suturaal mukk te itamit koo xawi suturaam loolu bàkkaar la ci bàkkaar yu gën a mag te wax day lu doy waar ndax boo xasee ba wax rek bal la bopp mënatoo koo téye te itamit mënatoo xam fan lay mën a yegg borom bi dafa wax ne wa man yaksib xati'atan aw isman summa yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa isman mubina mooy tuumaal doomu aadama wala tuumaal nit wala di ko fenal wala di ko sosal dafa am danger bu rëy rëy ak lor joo xam ne yow sa jëmme bopp xamoo fan la tàmbalee waaye xamoo fan la yem te it muy ñaawteef ci ñaawteef yi gën a mag ci li yàlla gën a bañ tey tamit yow mi koy def xamoo lum la mën a indil ci àddina ji nga nekk ak ci àllaaxira ndax borom bi nee na inna allazina yuhibbuna an tashia alfahishata fi allazina amanu lahum azabun alimun fi dunya wal axira ñi koy def yàlla da leen a tëkku ci àdduna tëkku leen ci àllaaxira kon kuy tuumaan nit wala di xawi suturam ci sa làmmiñ ci nit ñi wala nga koy sosal bul yaakaar ne mbir mu tuuti la ndax li borom bi wax wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa taxsibuunahu hayyinun wa huwa inda allahi azim ñaawteef yi ngeen di tudd ci seen làmmiñ di ko woyofal ngeen yaakaar ne loolu lu woyof la wa taxsibuunahu hayyinan ngeen yaakaar ne loolu moom lu woyof la lu tuuti la loolu ngeen jàpp de waaye fa yàlla day lu màgg la subhanallah kon tuumaal gor yi ci neen wala di ko sosal ci caaxaan wala loo xam ne danga ko dégg dem rek gaaw tasaare ko ngir yàq doomu aadama bi donte loo xam ne lu am la te it muy vie privée am yow waroon nga ko suturaal sàmmal ko ndax amaana am na luñ lay ndëmbal yow ci sa jëm bopp nga xam ne dangaa judd fekk ko fi moo raw sab juddu mën naa ne ci sa baay mën naa ne ci sa maam mën naa nekk ci say waajur góor ak jigéen mën naa nekk ci say rakk xañ na yow xamoo ko ñu nëbbal la ko te ña ko xam ñi ngi fi ñu suturaal la bàyyi noonu te kat ku amul lu bon amu fi ku amul lu ñuy nëbb ci sa famille amu fi ku amul lu ñuy nëbb ci yow amu fi sutura rek fi am àdduna sutura rek moo fi am te itamit sutura rek moo fi xaj waaw teraanga moom àllaaxira la ñuy wax waaye àddina moom sutura rek moo fi am kon loolu lu lislaam tere la mu bokk ci bàkkaar yi gën a mag ci bàkkaar yi tuumaal as gor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne idra'ul hudud anil muslimin mastata'tum fa in wajadatum lil muslim maxrajan fa xallu sabila
fa inna al imaama yuqti'u fi l afwi xayrun an yuqti'a fi l uquba. de leen àtte jullit ñi wala de leen di teg daan yi leen yàlla teg seen kéemt lay kàttan. ku ngeen di àtte te amuleen ci moom preuve wala amuleen ci moom aw yoon, bàyyi leen ko mu dem. mu indiwaat manquek doomu aadama ak matadeem ne al imaam kat mën naa juum, wala àtte ki àtte mën naa juum, waaye nag mu juum ci bàyyi nit ki mu dem. fa inna al imaam yuxti'u fi l afwi xayrun, mu juum ci bàyyi nit ki mu dem moo gën fuuf mu juum ci jàpp nit tëj ko ci kaso bi. subhanallah. ndax loolu dafa am danger boo xam ne bu rëy la. tëj ko deful dara wala preuve yi nga am leerul nga jàpp ko tëj ko te moom deful dara. yonent bi nee na nga fekk koo xam ne dañ koy tuumaal te lañ koy tuumaal yow yaa ngi ci sikk sàkk, nga bàyyi ko mu dem moo gën fuuf nga jàpp koo xam ne ci sikk sàkk lañ ko tuumaal. kon lislaam dafa ragal àq, dafa ragal tooñ, ndax borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu sàkk wàcc ñu fi, moom ci boppam moo njëkk a dàq ak tooñ ci boppam. kon nañ bàyyi di tuumaal gor yi, nañuy suturalante, nañuy nëbbante lu ñaaw. loolu nag buñ koy wax, ndax vie privée jàmbur kenn amul droit dugg ci, ndax kenn ku nekk am nga sa bàmmeelu biir boo xam ne yow yaa ko moomal sa bopp, kenn war la cee fekk. kon loolu nañ koy bañ a boole ci li ñuy génne. vie privée jàmbur kenn amul droit di ko teg ci média bi, wala di ko génne ci média bi nit ñi di ko xam, wala li nga xam ne nit ñi dañ koy xam am ak sa jafe-jafe ci sa biir famille dem ci média bi di ko génne. tey génn nga ngay dem foofu di ko génne xaawi sa sutura yow si jëm bopp, xaawi sa sutura la, te du tax la ngay faju mu faju, te nit ku nekk sutura la am. àdduna sutura rek moo fi am. alxuraan dafa wax ne wa man yaksib xati'atan aw isman suma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtaanan wa isman mubinan. yi nga xam ne dañuy soxal ki deful dara di ko tuumaal, da nga xam ne yanu nga duul wu rëy ak bakkaar bu mag, bakkaar bu leer. kon tuumaal asgor ak di xawi suturaam lu màgg la fa suñu borom subhanahu wa taala. te tamit amul kafaara bu ko mën a wattee, amul luñ ko mën a kafaaral ci diine. képp ku koy def da nga séentu sa bopp mbugal mu tar, nattu boo xam ne da nga xam ne yàlla rëbb na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na la, malaayika yi rëbb nañ la, gaa yu baax yi rëbb nañ la. kon mbokk yi nañ dellusiwaat suñu xel ci diine ak ci jikko ju rafet. jikko ju rafet nag képp ku la ko ëppale moo la gën ci àdduna, moo lay gën ci àlaxira. taay tamit nit mënti jaamu yàlla te taqawoo ak jikko ju rafet. tey tamit mooy li nga xam ne boo taxaw moom doo ko rëcc fii, doo ko rëcc fële, te doo toog bam yàgg ñu indi laatal la nga doon wax wala la nga doon jëf lii yaa ko fa def wala lii yaa ko wax di ko rëccoo. te it àdduna
jeex na ba noppi dara lu jar ñaaw amu fi, dara lu jar di sosal sa mbokk amu fi, dara lu jar di xawi sa suturas xarit wala sa suturas mbokk wala xamal nit lu bon nga xam ne lii boo ko waxee lu mën a yàq addunaam la nga ne ko teel wax ko toog jàpp sa njàmbur nga yaakaar ne loolu lu woyof la nga yaakaar ne yow ndam nga lu baax nga def nga yaakaar ne yow nit ñi dañ la ci yëkkati bu la ci nit ñi yëkkatee day xamal ne suñ borom daaleen na la fa moom jël boo xam ne kenn dootu la mën a yëkkati. kon lii luñ amoon yéene la ngir wax ko bokk ko yéen xañ na yéen ñu ko gën a xam sax waaye nag waxtaan la wow moom lañ leen indiloon bëggoon ko partager ak yéen. yal nañu yàlla dimbali bañ sax ci diine, yal nañu yàlla dimbali bañ sax ci jikko ji rafet, yal nañu yàlla dimbali ba sàmmal ñu suñu ngor, sàmmal nañu suñu diine, sàmmal nañu suñu njaboot. yal nañu yàlla dimbali teg ñu ci siraatal mustaqim te bañ ñu ci teggi mukk, teg ci suñu njaboot, teg ci suñu mbokk. yal nañu yàlla dimbali ba réew mi yàlla wis ci ndox mu sedd guyu. yàlla dimbale ñi nga xam ne ñoo ñu jiite bañ mën a teg réew mi foo xam ne jàmm rek moo fay mujj, jàmm rek a fay am. yal na yàlla wëlbati seen xol, yal na yàlla defar seen xol, yal na yàlla wëlbati seen xel bañ mën a teg ci réew mi jàmm joo xam ne ñëpp moom la ñuy séntu. ndax fitna kat ki koy yee ak kiñ koy teg yàlla rek xam fa mu mën a yegg. te itamit yàlla rëbb na ñiy yee fitna. bu ñuy wax ñiy yee fitna nag képp koo xam ne am nga ci responsabilité yow ci nga bokk. te itamit mën ngaa yaakaar ne mën nga ko dékku fekk booba mën na laa romb di wéy. te itamit coono ba nga cay def ba fitna ca fay wala sax amaana yow du la fi fekk coono ba ca nit ñi def ba fitna ca fay coono booba boo ko defoon ba fitna ji bañ a yëkkati ko yaakaar naa mooy gën a woyof. ñu ngi delluwaat di leen jéglu bu baax di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi